loolu gouvernement Sénégal dafa ko ci coobareem parce que loi moo ko sant loi ba nga xam ne assemblée nationale dañ ko voté muy la loi 2012-22 portant code de transparence dans la gestion des finances publiques nga xam ne mooy digal lépp li nga xam ne mooy xaalisu askan wi xaalisu réew mi ñu gérer ko ci nu mu gën a sellee loi boobu ñoo ngi ko voté assemblée nationale depuis 2012 te loi boobu mu ngi jóge ci benn directive ba nga xam ne pays yi nekk Afrique sowu jant Afrique de l'Ouest ñoo ko bokk muy UEMOA directive la boo xam ne depuis 2009 jël nañ ko donc ci loi boobu lu mu wax dafa ne gouvernement bu bees nguur gu bees président bu bees su ñëwee si ñetti weer yi nga xam ne yooyu la ñëw yu si topp war na génnee benn rapport bu nga xam ne day def situation moom la ñu naan audit lépp lu nga xam ne noonu la ñu yoree finance publique bi mooy xaalis ba nga xam ne moom la assemblée nationale di voter chaque année budget bi di ko jagleel gouvernement bi ak lépp lu nga xam ne moo ngi bokk ci administration donc la situation globale des finances publiques et surtout ñu bàyyi xel bor bi mooy endettement bi donc loi bi loolu la wax mais loolu gouvernement bi da cee war a def rapport boobu nag si ñetti weer yooyu la ko war a def donc gouvernement bi lu ko loi bi def lu ko loi bi sant daf na ko génnee na rapport en septembre su génnee rapport boobu da koy jox kuréel bi nga xam ne moom mooy Cour des comptes nga xam ne moom ay magistrats ñoo fa ne nga xam ne dañoo prêter serment te ñoo xam ne ñooy saytu lépp lu nga xam ne mooy xaalis bu jógee en tout cas ci état jógee mooy finance publique donc Cour des comptes moom day auditer rapport gouvernement bi donc Cour des comptes dafa sukkandiku ci lu gouvernement bi bind auditer ko xool ndax wér na wala wéru mu soog a génnee rapport am moom bu mu génnee rapport am nag génnee na rapport am àjjuma bi jàll jébbal ko le gouvernement donc lépp lu nga xam ne loi bi santoon na ko gouvernement premier ministre Ousmane Sonko daf nañ ko te li normalement loi bi fekk na fi gouvernement bi passé régime bi passé donc normalement ñoom président Macky Sall bu ñu ko falaatee en 2019 dafa waroon daf lii président Bassirou Diomaye Faye daf mais ñëpp gis nañ ni dafuñu ko moo tax moom mu doon si ñoom surprise parce que tàmmuñu lépp luy transparence lépp luy bonne gouvernance ñoom bokkul woon si seen jikko bañ nañ ko ba rapport yi nga xam ne Cour des comptes yëpp la bindoon pendant 5 ans diggante 2019 ba 2024 publié wuñ ci woon dara ak yeneen corps de contrôle yi bu président Bassirou Diomaye Faye ñëwee la génnee rapport yi parce que régime bi su nekkoon président bi fi nekkoon daf cee tegoon concam donc rapport bi lu ci gën a am solo bu Cour des comptes génnee mooy lu ñu ci seetlu mooy jox na dëgg gouvernement Sénégal jox na dëgg premier ministre Ousmane Sonko si situation bi nga xam ne moom la décrire woon mooy maanaam état Sénégal soo ko doon méngale ak entreprise mun nañu ne daa mel ni état bu faillite état bu daanu état bu ndërmeelu ci wàllum ni mu yoree woon budget ni mu yoree woon borom ni mu yoree woon finance publique yi te premier ministre loolu la waxoon bu mu doon ne un état en ruine donc loolu yemul nag ci dëggal ko da ko sax wane situation boo xam ne moo gën a pire lu gouvernement bi wane woon parce que ñoom Cour des comptes ñoom macha allah seen xam-xam dafa màcc ci lépp lu nga xam ne mooy mbirum xaalis donc ñoom jël nañ seen temps audité nañu xool nañu ba gis nañ ni lu premier ministre Ousmane Sonko de joxoon waxoon ci wàllum bor bu Sénégal amel waa bitim réew ak bu Sénégal amel ñu nekk fii ci biir réew mi parce que bor yi ñaar la yu mu amel ñu nekk fii ci biir réew mi ñoo xam ne yenn ñi ay banque la ak ñu mu amel waa bitim réew partenaires yi mais loolu gouvernement bu fi ne woon bor boobu mu publié woon loolu nekkul woon loo xam ne lu sincère nekkul woon loo xam ne méngoo nag lu am parce que ñoom dañu ne woon 70% rapport gouvernement bi premier ministre Ousmane Sonko ne 84% ak lu ko raw mais waa Cour des comptes ñoom bu ñu ñëwee ñoom dem nañ ba ne yegg na 100% mooy maanaam ñun ñëpp sénégalais yi muy
député yi politique yi askan wi jaaykatu caaf bi nappkat bi sàmmkat bi lépp seen alal yëpp soo ko dajalee lu ñuy produire ci at boru Sénégal noonu la toll mooy maanaam tey suñu jëloon lu ñuy liggéey lépp ci at sénégalais yi lépp lu ñu am ci alal ñu liggéey ko ak ñoo xam ne sax ñoo ngi ci biir réew mi te du ñu ay sénégalais ñu ngi fi yëngu lépp soo ko dajaloo ci at suñu bor noonu la toll mooy maanaam dafa mel ni ñu war a liggéey at pour fay boru Sénégal te du ñu dese dara dërëm donc loolu moo jar a leeral te Cour des comptes loolu la wane te ñoom dañu ne woon 70% la ñu déclaré woon Cour des comptes ne 100% donc muy première situation. beneen bi wax nañu tamit ci déficit ñoom déficit dañu ne woon lu jëm ci 4% 5% rapport gouvernement bu mu ñëwee ne romb na loolu lu ci raw ne demoon na ba 10%. rapport gouvernement bi loolu la wax mais Cour des comptes moom bu mu xoolee ba xool gis na ni dépassé na 10% ba yegg 12% donc mooy tamit loolu day wane ni ñoom chiffres yi ñu doon manipuler di ko jox sénégalais yi di ko jox ñun waa assemblée nationale parce que ñun ñoo nekkoon 14e législature donc chiffres yi ñu doon jébbal ci rapport yi di ko jox institution yi di ko jox sax Cour des comptes parce que Cour des comptes foog nit ñi xam ci chiffres yooyu la doon sukkandiku pour def rapport am yi mu doon def parce que Cour des comptes mënul jëlee feneen ay chiffres fu dul lu gouvernement bi joxe te gouvernement lépp lu mu joxe nit ñi dañuy jàpp ni loolu mu dëgg la parce que gouvernement quand même ñoo xam ne dañ leen autoriser fal leen nekk ay nit ñoo xam ne jàpp nañ ni quand même du ñu wax loo xam ne du dul dëgg du ñu bind loo xam ne lu dul dëgg donc ñoom si Cour des comptes ci loolu la doon sukkandiku pour def ay rapport am ñun assemblée nationale si loolu lañ doon sukkandiku pour voter loi des finances donc loi de règlement yi ñu fa voté tam si loolu chiffres yooyu ñu doon communiqué lañ doon sukkandiku pour def ko FMI ak Banque mondiale ak yeneen kuréel yëpp nga xam ne ay partenaires Sénégal lañu si loolu lañ doon sukkandiku pour lebal ñu wala pour def seen revue donc mooy maanaam ñoom nax nañu Sénégalais yi nax nañu waa assemblée nationale nax nañu suñuy partenaires yi waxuñu leen dëgg rapport yi ñu leen présenté ak situation yi ñu leen présenté dara du ci dëgg donc loolu mu doon loo xam ne crime yu grave la yoo xam ne tey soo koy xool ci wàllum droit mën nañ ko tuddee sax haute trahison beneen bi mën nañu ne tey 18 000 milliards moom la ñu wax mais Sénégal moom la am ci bor bu fi Macky Sall di jóge 18 000 milliards te ñoom ñoo ngi déclaré 13 000 milliards te loolu déjà lu 13 000 milliards lu jéggi dayoo la kenn mësu kaa gis ci loo xam ne bokkoon Sénégal bokkoon na ci dëkk yu nga xam ne moom nañu ñoo ëppoon bor ci àddina bi mais lu Cour des comptes révélé moom dafa ne 18 000 milliards mooy maanaam lu toll si 10 000 milliards 5 000 milliards Sénégal amoon na ci bor boo xam ne ñoom dañu ko nëbboon 5 000 milliards daa mel ni budget annuel la tey soo xool budget Sénégal pratiquement mooy 5 000 milliards donc nëbb nañu lu toll si bor lu toll ni budget annuel u Sénégal donc loolu nga xam ne mu doon ay crimes yu grave ci wàllum finance publique ak ci wàllum yorinu état donc mooy jàpp nañu soo ñu nee 18 000 milliards mooy sénégalais bu ne mag ñi ndaw ñi xale yi yuy doog a juddu ku nekk amee nga 1 million am nga boru 1 million boo xam ne war nga ko fay suñ ko séddalee ak sénégalais loolu mooy 18 000 milliards donc mu doon loo xam ne situation bu grave nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko moom la doon wax te Cour des comptes yaakaar naa ne jox na ko dëgg jox gouvernement bi dëgg leneen li ñu mën a wax mooy gis nañu tamit yeneen yoo xam ne ay mbir yu grave la yoo xam ne ay mën nañ ko jàppee ay détournement parce que su fekkee ne ñu dañ ko def te cuune moo tax ñu def ko mën nañu wax mais dañ ko def boole cuune ak njublan ak jubadi parce que dañ ci jublu ñoom pour xaalis boobu ñenn ñu dugal ko seen poche xaalis bi tamit seeni àndandoo yi wala ñu leen di topp ñooñu tam dugal xaalis boobu seen poche enrichissement personnel lañ ci jublu woon tey soo jëlee société bu mel ni SOGEPA nga xam ne moom moo gérer patrimoine public bi patrimoine immobilier état
am na 114 milliards téeméeri milliards ak fukk ak ñeent yoo xam ne kenn xamul fan nañ ko dugal parce que dañuy jël ay immeuble état yu mel ni building administratif ba nga xam ne gouvernement foofu lay siéger ñu jaay immeuble yooyu te xaalis boobu kenn mënul retracer xaalis boobu fan lañ ko def donc loolu tamit di ay crimes yu nga xam ne crimes yu grave la leneen li nga xam ne tamit moo ñu gën a yéem mooy ni ñoom dañ doon ñëw pour nga mën a dépenser état pour mu mën a def dépense wala pour mu mën a prélever impôt pour mu mën a dem ab bi tamit am bor uti bor assemblée nationale moo ko war a autoriser suñuy woowee loi de finance moom leen di woowee budget annuel bu nga xam ne assemblée nationale at bu ne da koy voté mais gis nañ ni cour des comptes bu mu xaymawee gis nañ ñu toll ci 2234 milliards ñaari junni ak ñaari téeméeri milliards ak fanweer ak ñeent milliards yoo xam ne leb nañ ko te assemblée nationale yëgu ci dara mooy kenn yëgu ci dara donc loolu tamit mën nañ ko tuddee crime économique génocide économique sax mën nañ ko mën a tuddee te loolu normalement loi de finance da kaa tere constitution bi da kaa tere donc charte yëpp ñu nga xam ne ñooy organiser les finances publiques dañ ko tere donc su ma gisee samay mbokk député di défendre loo xam ne ñoom normalement ñoom dañ leen ko nëbb ñu waroon jël position jël défendre pouvoiru assemblée nationale tey ñuy défendre lu mel ni ñaawteef yi daf may jaaxal parce que munoo àbb 2234 milliards ñaari junni milliards te assemblée nationale yëgu ko donc loolu vraiment lu doy waar la leneen lu ñu xam ne gis nañ ko mooy bor yooyu ñu ngi ko jëlee ci ay banque mu doon ay banque yu nekk fii ci biir réew mi wala ay banque yoo xam ne ay banque yu nekk ci bitim réew donc xamuñu lu tax xaalis boobu 2200 milliards yooyu ñu jëlee ko ci banque te ñu am ay partenaires yoo xam ne ñoom ñoo ñu doon tàmm lebal donc loolu day wane ni am na lu ci laxasu te lu ñuy laaj mooy justice daf liggéeyam pour leeral mbir moomu parce que xaalis boobu yaakaar naa warul seeyee noonu lu toll ni 2200 milliards wala 5000 milliards nga leb ko te nga ndëbb ko 2200 milliards nga leb ko te assemblée nationale yëgu ko loolu dama ne vraiment ay crime la weesu na tey su ñu doon xool code pénal sax mënuñu ko gis crime yu gën a grave yooyu parce que tey 2200 milliards loo ci mën a tabax ci ay hôpitaux loo ci mën a tabax ci tali loo ci mën a électrifier ci ay villages loo fa mën a defar ci ay forage loo ci mën a defar ci ay poste de santé ay case de santé wala ay centre de santé loolu kenn xamul nu mu toll nga jël xaalis boobu ñu ne xaalis boobu leb nañ ko te xamuñu fu mu jaar xaalis boobu leb nañ ko te assemblée nationale joxewul autorisation loolu dama ne loolu garaaw na ba weesu lépp lu ñu xamoon en terme de délinquance financière leneen lu ñu bëgg a leeral mooy ni gouvernement Sénégal lépp lu xam ne moom moo doon ay responsabilités am ak ay obligations am ñoo ngi ci taxaw na ci donc ñoo ngi féliciter di encourager le président de la République ci démarche yi nga xam ne transparence wax dëgg sénégalais ak le gouvernement du premier ministre Ousmane Sonko di leen apporter ñun le parti suñu soutien pour ñu continuer ci liggéey seen taxawaay parce que tey ñu jox la état boo xam ne bor bi toll la nii jox la état boo xam ne situation financière bi nii la grawee depuis 10 mois 11 mois ñoo ngi góorgóorlu di def lépp lu ñu mun di fay salaire yi di fay subvention yi di fay bourse yi fexe ba apporter ay diminution des denrées de première nécessité gis nañ ñu def subvention ñu def ci wàllum lépp lu jëm ci intrant mi mbay mi engrais yeeg semence yi nga xam ne ñooñu ay jàmbaar lañu te bàyyiwuñu seen loxo te premier ministre Ousmane Sonko yaakaar bu mu doon publier rapport bi ñu bëri dañ doon jàpp ni day daw responsabilité alors que lu mu def nii mooy daf faire face à ses responsabilités parce que tey su doon beneen dëkk
su doon yeneen gouvernement beneen président de la République wala beneen premier ministre moo fi taxaw tey Sénégal bailleurs yi yóbbu nañ ko ci ajustement structurel te dégg ngeen démb ministre des finances bu ñu wax lépp lu nga xam ne waroon nañ ko ak bailleurs yi bailleurs de fonds ñu mel ni FMI ak Banque mondiale ñoo ngi koy def signé nañu récemment benn accord ak Union européenne donc état bi lépp lu mu war a def moo ngi koy def te am na décaissement yi nga xam ne sax ñoo ngi koy xaar mois de juin donc ce qui veut dire liggéey bu ñu def moo tax ba léegi état Sénégal taxaw état Sénégal nekkul en faillite état Sénégal nekk daanewul état Sénégal reste debout l'état reste présent auprès des populations donc ñoo ngi leen di encourager di leen encourager également ci réforme yi nga xam ne fas yéene lañ ko def te Cour des comptes annoncé na ko ci rapport d'audit bi mooy lépp lu nga xam ne ci wàllum transparence budgétaire ci gestion budgétaire rigueur budgétaire ñu jublu ci beneen bi également gis nañ ni gouvernement bi nee na dina jël ay responsabilités notamment ministre de la justice ay responsabilités lépp lu nga xam ne en tout cas justice war na ko def ci topp ñi nga xam ne crime bi génocide économique bii ñoo ko def en tout cas parti bi taxaw na pour accompagner leen pour soutenir leen parce que looloo war parce que tey Sénégal am na ñoo xam ne tey ñoo ngi tëdd kaso pour ay abus de confiance ñii pour ay escroquerie si ay somme yu ndaw mais fii on parle de 5000 milliards on parle de 2000 milliards donc loolu du xaalis bu ndaw te lii ñu def nii yaakaar naa ñëpp xam nañ ne topp Sénégal au moins si benn génération au moins 25 ans parce que ay bor yu ñuy war a fay la pratiquement fii ba 2048 donc loolu mënul nekk neen noonu ñu nekk di wax rek yaakaar ni ay conférence de presse moo leen di ci génnee xamadi ak réewande moo leen di ci génnee ñàkk yar moo leen di ci génnee loolu yaakaar naa ni en tout cas justice bi du ko seetaan justice bi lépp lu ma war a def à travers surtout le pôle judiciaire financier nga xam ne ñoom ñoo ko voté woon mais président Bassirou Diomaye Faye moo ko mettre en place jox leen moyens ñu leen war a jox pour ñu commencer seen liggéey mais lu jëm ci reddition des comptes de transparence bi justice daf liggéeyam pour leeral mbir mi vraiment lépp lu nga xam ne ñoo ci takk ñu dem wuyu ji justice su fekkee dañu leen war a daan ñu daan leen pour que su fekkee tam dañu war a delloo xaalis bu ñu jël bu ñu luubal ñu génnee xaalis boobu delloo ko ci keesu Sénégal pour ñu mën a tabax réew mi donc yaakaar naa ni rapport bi donc loolu nañ ci mën a wax dégg nañu nag ñenn si ñoom dañu yaakaaroon ni parce que premier rapport bi gouvernement bu mu génnee dafa mel ni dëj moo amoon dañu toog une semaine kenn déggu leen mais bii moom dañu ne prip rek ñoom ñëpp ñu commencé wax dégg naa am na suñu sama benn collègue bi naan rapport bi signé wuñ ko xam nga yooyu ay waxu dof la parce que rapport boo xam ne yow doo destinataire rapport bi président lañ ko jébbal loolu leer na rapport bi gouvernement moo ko jébbaloon Cour des comptes pare ci jébbal ko président original bi kay boobu la ñuy signé mais copie yi nga xam ne moom la ñuy def ci site internet yi pour publication yooyu ku koy signé donc loolu ay version électronique la jël copier ko ba pare jël ko génnee ko naan rapport bi kenn signé wu ko moom mooy kan dañu koy jox rapport bu ñu signé donc xam na yenn yi am na sama beneen collègue boo xam ne moom malheureusement da leen di ma baal mooy suppléant Macky Sall bi moom toujours liste nationale bi lay duggee donc kooku xamadi ak ñàkk mën a wax mais loolu da leen du tayu ko parce que déggul français vocabulaire am moo riche donc suy wax français wax yooyu rek la mën a wax il faut mu wax yoo xam ne ay waxu reewande la ak waxu xamadi donc malheureusement son vocabulaire am riche donc beneen yoon mun na wax ci wolof nga xam ne mooy làkkam nit ñi mën ko comprendre mais di tàllal la micro lu toll ni RTS ngay wax ay wax yoo xam ne waxu picc yoo xam ne kenn xamul vraiment amul bopp amul genn donc lu ñu mën a wax mooy ni ñoom vraiment lu ñu war a wax sénégalais mooy 5000 milliards yi ñuy wax te ñu nëbb ko bor bu ñu nëbb fan nañ ko dugal 2000 milliards yii ñu leb te assemblée nationale yëgu ko fan nañ ko dugal loolu nañu war a leeral sénégalais yi ñu bàyyi seen waxu picc yi ñu bàyyi dof-doflu bi ñu bàyyi xamadi bi vraiment en tout cas ñun lu ñuy laaj mooy justice daf liggéeyam justice en toute transparence en toute impartialité parce que sénégalais yi yëpp moom la ñu laaj loolu nag ñoo ngi woo ñëpp sénégalais yi di woo militants yi
di woo syndicat yi di woo kilifa diine yi ñëpp liggéeykat yi ñëpp ñu jàppale gouvernement bi ci yoon bi mu nekk parce que mooy yoonu dëgg moom mooy yóbbu Sénégal en tout cas fu ñu bëgg a jëm mooy la Sénégal vision 2050 gouvernement bi am na stratégie nationale de développement 2025 2029 mu ngi ci liggéey li ñu soxla mooy vraiment ñëpp jàppale leen ñëpp taxaw daf preuve de responsabilité parce que ñëpp gis nañu contexte bi donc ñëpp a war a taxaw tem pour accompagner leen xaalis bii 5000 milliards yii ñu luubal nëbbu ko ñu indiwaat ko 2000 milliards yii ñu leb te assemblée nationale yëgu ko ñu ñëw leeral ko assemblée nationale fan la jaar donc ñun loolu lañ leen di laaj en tout cas parti bi taxaw na te incha allah ci fan yii di ñëw nañu gën a mobiliser wu ànd ak sénégalais yi pour que lii nii nga xam ne scandale bi nga xam ne kenn mësu ko gis depuis Sénégal am indépendance depuis 1960 scandale bii ñu leeral ko donc duñ ko bàyyi mu laxasaay wala ay ñoo xam ne dañ leen di fay ñuy wax ay waxu yoo xam ne amul benn maanaa di divertir sénégalais yi te intérêt sénégalais yi nii xaalisu Sénégal 5000 milliards ak 2000 milliards fan lañu bëgg a xam parce que 1 million ñun ñëpp ñu war ko fay ci bor war nañu leeral xaalis boobu fan la jaar donc loolu laa bëggoon wax di leen gërëm di leen sant vraiment donc su fekkee ni am na 2 ou 3 questions pour ñu mën ci tontu jërëjëf. Merci beaucoup. Merci. Pauline. Jërëjëf. Est-ce qu'il y a des questions? Apparemment, il n'y en a pas. Hein? Non. Ah. Oui, allez-y. 2 questions. Hier, on a entendu. Est-ce que vous pouvez juste donner votre nom et votre organe? Dès le 3. Nous avons entendu hier M. Abdourahmane Sarr dire que malgré que la situation soit très critique, la dette est gestionnaire. Mais on voulait vous demander, on sait qu'il n'est pas là, mais il y a des économistes sur la table. On voulait demander sur quel rouage véritablement l'État pourrait s'appuyer pour effectivement soutenir cette dette. Non, c'est bon. On va répondre à ça. Mais le cadre de la dette. Une autre question? Oui, nom et organe. Allez-y. Hier, par la presse, l'ancien ministre de la Jeunesse, Pape Manou, l'affaire de la vente des immeubles de l'État. Hier, on n'a pas eu assez de temps pour poser des questions par rapport à la Cour des comptes, par rapport à l'état des finances, par rapport à la dette qui est stable à plus de 18 milliards, environ à 99% du PIB. Sur ce, faut-il pas craindre une nouvelle politique d'ajustement des prix avec l'arrêt des subventions? Ça fait déjà 3 ans. 2 questions. 2 de plus. Hein? Une de plus. C'est bon, c'est bon. Oui. Nom, prénom et organe. Voilà. Famara Niassi, Espérance FM. Le nom? Famara. Oui. Si. Famara Niassi. Niassi, d'accord, oui. Voilà, Espérance FM. Le rapport est comme si on peut dire un coup dans une fourmilière. Est-ce que vous prenez pour l'interdiction de sortie pour beaucoup de notables responsables de l'ancien régime? Oui, la dernière. Oui, ça c'est dit. C'est bon, hein? On prend ces 4 questions. Laisse-le continuer. D'accord, allez-y, la 5e alors. Bon, man si mbirum maanaam taxawaay bi nga xamante ne gis nañ jeunesse su parti bi gis nañ ñu lancé benn affiche ne dañuy def pour suñu milliard du rees ma am benn question bu may laaj ci biir boobu parce que dañuy seet waxu milliard dafa yàgg Sénégal depuis 2018 ba léegi seen président parti muy Ousmane Sonko daan na si alerte bu doon def tournée internationale vidéo boobu sax ñu circulé gisoon tamit jamonoy Covid 19 yi am na lu fi jotoon jóg am mouvement yi taxaw naan suñu milliard du rees waxu milliard dañu gis ne chaque jour day def benn bruit Sénégal mais après France nga xënd ndax mbir mi du demee noonu taxawaay bi nga xamante ne parti Pastef jeunes yi ñëw nañ bëgg ko lancé naan suñu milliard du rees dañuy def benn membre
ndax dina am benn suite boo xamante ne di ngeen ci taxaw ba pare tamit dañuy seetlu saa su ne Pape Malick Ndour li mu wax démb mbirum garsa garsa bi dafa mel ni dafa nar a ñëwaat dellu si waat si bataille politique ndax sénégalais loolu la ñuy xaar ci yéen. Merci. Je peux répondre à cette question-là. Allez-y, réponds par le niveau économique. Donc je réponds déjà. Voilà, merci. Donc dinaa tàmbale ci dernière question bi dama bëgg lu ma bëgg a wax rek mooy ni lii nii du mbirum parti Pastef mbirum sénégalais yi yëpp la donc il faut ñu xam ko. Donc ñun point de presse bi fa laa daanele dama ne na sénégalais peuple sénégalais bi yëpp mobilisé wu pour ñu réclamer lii nii ñu leeral ko parce que déjà lu gouvernement bi da waroon def gouvernement bi def na ko Cour des comptes lu mu war a def Cour des comptes tamit def na ko am na loo xam ne nag ñun peuple sénégalais ñoo ci des parti bi nag dafa bokk nekk composante ci peuple sénégalais mais syndicats yi si nañu bokk religieux yi si nañu bokk association yi si nañu bokk donc ñëpp si nañu bokk yéen même journalistes yi si ngeen bokk parce que yéen a ngi ci situation yoo xam ne des fois c'est des situations difficiles donc contexte macroéconomique bi su baaxul ñëppay nekk ci jafe-jafe donc du mbirum Pastef du mbirum Pastef contre APR mbir mi weesu na foofu parce que on parle de l'argent des Sénégalais on parle des finances publiques donc te du ñun ñii rek am na ñoo xam ne sénégalais yi sax ñoo xam ne juddooguñu génération yi di ñëw parce que bor boo xam ne da nga ko war a fay pendant 25 ans ñu juddoogul sax si lañ bokk parce que ñoom ñëpp demee ay contribuables lañu donc du 18 millions de sénégalais yi rek la concerné mais d'ici 25 ans sénégalais yi juddu yëpp dina leen concerné donc foog ñu comprendre ko noonu. beneen bi boo xam ne bëgg naa ko tontu mooy ci wàllum interdiction de sortie nee nañ lépp lu nga xam ne yoon war na ko jël comme motuwaay pour leeral mbir mi ak ñoo xam ne ñoo def ñaawteef yi ñu teg leen ay daan nañ ko def te buñ ci ragal dara nañu appliquer la loi dans toute sa sévérité parce que mënoo jël tey soo demee Rebeuss ay sénégalais ñoo fa ne peut-être juum nañu daf nañu ay erreur ñu tëj leen kaso mais sooy xool tey ñii am na ñoo xam ne ay 100 000 francs lañ leen tëjee ñii ay 1 million lañ leen tëjee ñii 5 millions lañ leen tëjee léegi 5000 milliards ak 2000 milliards la ñuy wax juróom junni milliards ak ñaari junni milliards yooyu la ñuy wax nii donc loolu yaakaar naa ni ñun suñu législation texte yi am na lu ñu ci wax soo demee ci code pénal am na lu ñu ci wax pôle judiciaire financier bu fi nekk am na ci taxawaay su jaree ba dem haute cour de justice nañ leen yóbbu haute cour de justice parce que loolu la yoon wax di doon bëgg-bëgg président de la république wala coobare ñun parti parce que suñu bëgg-bëgg mais lu yoon wax nañ ko def képp ku ñu war a teg ay daan pour xaalis boobu tam ñu dem jëriwaat ko parce que xaalis boobu am na ci parti boo xam ne moom ci coffre-fort ci ay kër ñu suul ñii ñoo ko dugal ci ay compte bitim réew te moom nañu utiliser waat di jéem a déstabiliser Sénégal waaw di ci fay sax parfois ay organes de presse pour ñu leen di bindal ay articles yooyu yëpp gis nañ ko ci donc il faut que xaalis boobu ñu indiwaat ko te ñëpp ñoo xam ne tey daf nañu ñaawteef yooyu ñu teg leen ay daan pour que suba lii ñu bañ ko déggaat mu doon un exemple donc loolu daal laa bëggoon ñaari question yooyu laa bëggoon tontu léegi ma bàyyi Babo moom mu tontu ci wàllum dette bi soutenabilité dette bi ensuite Cheikh Fatma moom mu wax ci wàllum maanaam lépp lu jëm ci ajustement structurel ak luñ ciy laaj merci jërëjëf. salaamaaleykum mbooloo mi non olof laa ko tontu non olof laa ko tontu salaamaaleykum mbooloo mi dafa posé benn question boo xam ne dafa xaw a technique mais dañ koy faram-fàcce man la docteur Babo Amadou Ba nekk vice coordinateur MONCAP question mu posé dafa technique mais dañ koy faram-fàcce si olof pour mu gën a leer pour Sénégalais yëpp
xam ne wàllum bor dafa am li naan surendettement mooy bor bu jéggi dayoo ñettali si mun fekk mooy lan réchelonnement réduction annulation mooy lan sama bor ëpp na damay ñaan ki ma amal bor mu puusal ma ko au lieu may faire mois bi mu pousse que 2 mois 3 mois 4 mois ñaareel solution bi mooy réduction bor bi kat comme que 3 milliards wàññil ma ko ñetteel bi mooy annulation maintenant gis nga pour comprendre lan mooy viabilité dette soo amee bor ñetteel ma la si fekk défaut de paiement mooy heure fay jot na ñëwuloo fay gisuñu la ñu ne kat kii kat il est à défaut de paiement ou bien beneen bi mooy lan la position éthique mooy kat man war naa fay fin du mois mais sama situation tey lii ak lii moo am loolu la état du Sénégal adopté à travers le gouvernement a adopté la position éthique xaarul ba heure fay jot mu disparaître ñu ne l'état du Sénégal est à défaut de paiement loolu day leer maintenant bi ñu defee position éthique bi nag dafa am li naan cadre de viabilité de la dette ñu ne amaana surendettement mën na am mais est-ce que surendettement boobu c'est élevé c'est moyen wala c'est faible mooy moom la joxe modéré loolu daa am calcul bi état bi def loolu la ministre doon expliqué démb dafa am ñaari ratio naan ratio de solvabilité ak ratio de liquidité bi dañuy jël encours de la dette bi nga xam mooy 2 milliards diviser ko par recette fiscale yi ñu espère ñu jëlaat ko diviser ko par suñu PIB jëlaat ko diviser ko par suñu exportation foofu lañu génne ay taux bu taux bi ëppee di naan surendettement élevé boobu c'est plus soutenable bu yemoon ñu ne c'est modéré bi c'est faible ñun bi ñu defee calcul bi xam ne le surendettement n'est pas élevé am na surendettement gars n'est pas élevé mais c'est soutenable beneen mu am ratio de liquidité mooy maanaam est-ce que état bu Sénégal dina am xaalis bu mu fay ratio de liquidité mooy le service de la dette bi ñu war a fay année bii nii dañuy jël le service de la dette ñu diviser que lépp liquide mooy recette fiscale mu jox ñu benn taux joxaat maintenant le service de la dette divisé ko par l'exportation là aussi bu élevé danaan c'est surendettement élevé modéré faible heureusement que c'est faible moo tax c'est soutenable foofu boo leen mayee ma dellu si mu ñaambas leneen c'est vrai que ay tudd na waa jot nekk assemblée amul xam-xam mais dafa am kenn ku nekk si ñooñu aussi ku yaakaar ne moom c'est un expert en finance walaay xamul dara démb dafa ñëw boo naa ko lii sax ñu xam ne j'ai pas trahi mu ne dama koy lii rek ba la ko may ma lire ko ngeen xam ne j'ai pas trahi trahiru ma waa APR li ñu bind may la ma tuuti non dama koy lire nee na démb dama koy lire intégration du financement intérieur privé dans le calcul de la dette maanaam nee na pour lan ñu jël open bar bi ñu amoon fii open bar dama koy jël si El Malick Ndiaye moo ko wax li open bar la ku nekk dugg si banque di leb mu ne pour la ñu jël bor boobu di ko dugal si biir dette bi ñoom lay lëdd ñu ne à l'absence de grief pertinent sur les chiffres de la dette publique le nouveau gouvernement a cherché à y intégrer le financement intérieur privé mu dem ba si biir mu ne pour rappel la dette publique est constituée de 2 composantes la dette intérieure consistant à l'émission de titres publics bon du trésor obligation du trésor fàtte bi des dama ko jox benn cours bu mu xamul soo jëlee la dette dafa am dette intérieure am dette extérieure dette intérieure c'est bon du trésor obligation du trésor ak emprunt domestique moom démb emprunt domestique la génne maanaam ñoom lépp ñu def si biir baar yi si biir kii banques yi war ñu ko suufal non c'est man gis nga ne boo sàccee bañ jàpp la rase les murs mais mënoo taxaw yow nga nekk état pendant 12 ans nga ñeme taxaw naan sénégalais yi dette intérieure emprunt domestique bokk si pare na de mu ne maintenant dette extérieure dafa am ñeent dafa am dette bilatérale mooy dette yi si dëkk ak dëkk am dette multilatérale mooy entre Sénégal ak FMI Banque mondiale am dette commerciale mooy eurobond yooyu noonu ak les crédits d'export dañ fàtte ñaar yooyu démb ils n'ont parlé que dette bilatérale multilatérale fàtte si dette commerciale fàtte si crédit d'export xam nga loolu nag bu hasard xam nga yow boo jëlee nga ne sur le plan du Sénégal lépp luy emprunt domestique bu ma considéré comme la dette nga ne à l'extérieur doo considérer la dette commerciale ak crédit d'export c'est parce que tu n'as rien compris en dehors d'être en dehors du cadrage financier vraiment waa ji amul xam-xam en matière de finance ma ñaabaat beneen rek bu gën a leer depuis démb dégg ki nekk assemblée nee na pourquoi Cour des comptes valider la loi de règlement mais xam nga li da leen bett maanaam
pour la première fois au Sénégal lii am fi te le travail loolu mooy la triangulation dañ boole la loi de règlement jël le compte général de l'administration des finances jël le tableau des opérations financières de l'État jël les données bancaires c'est-à-dire on a combiné la finance et la comptabilité. La comptabilité mooy lan c'est une discipline basée sur l'analyse de l'information financière pour fournir une information dañoo jël données financières dugg la comptabilité de l'État def triangulation génne seen njombe loolu moo leen bett nag moo tax ñoom ils sont toujours dañoo def focus rek sur la loi de règlement mais il y a le compte général de l'administration des finances le tableau des opérations financières de l'État plus les données bancaires loolu nag moo leen bett mën leen mais dommage que il n'a pas trop compris mais li ay box rek on appelle tous les Sénégalais xam ne nous on va réussir ça parce que la dette on va le reprofiler on va le repositionner fa lay terminer dette bi de manière globale ñeenti la mooy la dette concessionnelle dette semi-concessionnelle les eurobonds les bons et les obligations du trésor plus maintenant emprunt domestique te ñun on va li ñu daan repositionner reprofiler la dette ba nga xam ne dina wàññeeku wasalaam. Merci beaucoup. Toujours difficile de parler après le professeur, mais sur la question du plan d'ajustement structurel, li ma fi mën a dolli mooy fi mu daanelee, c'est-à-dire le rééchelonnement de la dette. Finalement, le ministre des Finances wax na ko te loolu c'est une pratique assez courante en finance. mooy di nga am bor boo xam ni contracté nga ko sur un certain nombre d'années moo xam 5 ans la wala 10 ans wala 15 ans wala 20 ans boo ko contracté donc plus ngay dem plus dette bi nga xam ni 20 ans la wala 15 ans mi ngi ñëwaat sur un nombre d'années un peu plus court dañ ne bor boobu nga xam ni jege si na nga xam ni aussi bien en termes de service de la dette qu'en termes d'amortissement échéance yaa ngi waaj a ñëw dañu am une stratégie boo xam ni dette boobu di jege si di nga contracté beneen dette boo xam ni la maturité est un peu plus longue avec des taux beaucoup plus bas pour relancer dette boobu nga xam ne li nga war a fay léegi mën nga ko décaler pour dégager plus de marge de manœuvre beneen bi mooy la dette extérieure wax na ko aussi ci benn ratio bu am solo parce que ce qu'il faut comprendre mooy bu ñu waxee dette extérieure nga xam ne ci euro nga ko leb wala ci dollar ki nga leb moom euro ak dollar nga koy fay parce que investisseur américain bi nga xam ne benn hedge fund la wala banque d'investissement bu nekk États-Unis xamul franc CFA donc boo ko lebee 100 milliards en dollars équivalent bi nga retrouver boo waree fay mais en dollars moo tax ratio bi gën a pertinent te loolu beneen débat la boo xam ne bu ñu régler problème mu référentiel bi dinañ ci ñëw parce que le ratio endettement sur PIB je l'ai dit ici devant tout le monde ce ratio en lui-même n'est pas pertinent mais c'est pas un débat boo xam ne mën nañ ko tenir fii parce que boo ko tenir fii ñoom alibi lay doon ci ñoom par rapport ak njombe yi nga xam ne def nañ ko mais le ratio dette sur PIB en lui-même c'est comparer des choux et des carottes mënuloo comparer un stock qui est là rigide ak un flux qui bouge par définition ratio bi gën a pertinent mooy dette bi nga xam ni contracté nga ko par rapport ak say exportation te foofu li ci am solo mooy modèle économique bi nga xam ne am nañ ko d'industrialisation par substitution aux importations li ko tax a jóg mooy ñu créer du développement endogène boo xam ni li ngay exporter di nga créer de la valeur ajoutée mais di nga générer essentiellement suffisamment de devises ba nga xam ni même boo lebee di nga mën a fay parce que ce qu'il faut comprendre attention référentiel bi bu ñu ko commencé dérouler bor bi dina gën a bëri mais di nga gën a am capacité wu fay parce que yaa ngi industrialiser dëkk bi maanaam yaa ngi jël mango boo xam ne Casamance la nekk mais doo ko jaay à l'état brut waa Dubaï ñu andil la ko en canette boobu ngay lijjanti ba ñu defar ko fii nga mën ko jaay en plus de devise yooyu moo lay permettre nga fay sa bor donc bor bonul mais lépp ay dollars ak ay euro ñëw di tabax ay Dakar Arena wala ay stade boo xam ni ñetti yoon lañ ciy football ci at bi bor boobu moom bon mooy bor bi nga xam ne amoon nañ ko maintenant ci tënk le ministre de l'économie li mu wax mooy loolu la ñuy liggéey dans le cadre de la stratégie de gestion de la dette parce que bor bi aussi li am solo mooy dette extérieure yi moo ëpp dette bi nga xam ne nekkul dette extérieure ci biir stratégie bi dañu am politique bu inversé ko sur les 3 ans à venir parce que stratégie de gestion de la dette chaque 3 ans nga koy renouveler ba nga xam ne à terme dette intérieure bi wala dette bi nga xam ne en monnaie locale la mooy ëpp loolu moo tax ngay dégg mbirum diaspora bonds mooy sénégalais yi nga xam ni sax na ne bu ñu waxati diaspora bonds mais patriotic bonds parce que am na koo xam ne Sénégal la nekk bitim réew mais bu ñu waree tabax tali wala investir dans des projets rentables ñoom dinañu mën a dugal seen koppar donc mécanisme yi mooy mécanisme yi nga xam ne dinañ fa jaar ba nga xam ni pour tontu sa question plan d'ajustement structurel duñ fa dem parce que marge de manœuvre yi nga xam ne am nañ ko ak yi ñu mën a dégager ak li nga xam ni c'est le fruit naturel de l'économie parce que tey le Sénégal est un pays pétro-gazier
gaz bi ak pétrole bi boo ko dugalee ci croissance économique bi c'est presque 2 à 3 points de pourcentage yu mu lay indil lu bëri te par définition dette sur PIB dénominateur yi bu yokkee mooy PIB yi naturellement le ratio en lui-même baisse loolu moo tax mu ne trajectoire baissière bi nga xam ne fa lañ jëm c'est le flux naturel de l'économie avant même référentiel bi ñu koy générer parce que di nga am taux de croissance boo xam ne en moyenne de 6,4% lay doon sur les années à venir taux de croissance boobu de l'économie et du PIB moo ñuy permettre ñu wàññi bor bi donc sénégalais yi dañu bëgg dalal seen xel exercice bi ñu doon def exercice de vérité la wane njombe yi nga xam ne Ayib def na ko te na ma ci dolli sax 18 553 milliards yi c'était au 31 décembre 2023 bu leen fàtte ni am nañ une loi de finances rectificative boo xam ne lañ fa projeté ci déficit mooy 2600 milliards bu leen fàtte am nañ une loi de finances initiale boo xam ne 2025 c'est 1400 milliards qui ont été inscrits boo boolee loolu yëpp romb nañu 20 000 milliards di dem normalement boo computer ces deux choses là mais li am solo mooy ce pays a une trajectoire ce pays a une vision l'agenda Vision Sénégal 2050 qui promet d'industrialiser le pays dinañu permettre ñu mën a transformer cette chose là beneen bi may daaneel mooy naka la ñuy toppatooy la gestion de la dette ak la gestion financière globalement maa ngi koy wax démb bor bi nga xam ne dañ koy jëlee bitim réew muy dem essentiellement vers les pré-projets kuréel bi nekk ministère des finances bu ñuy wax DODP ñoo koy toppatoo en termes de comptabilisation et de régularisation dafa am ay kuréel yoo xam ne doon ñu liggéeyatuñu seen biir depuis Covid bi DODP ci la bokk ñoom ñooy toppatoo xaalis boobu mais dafa am lu ñuy wax direction de la dette publique bokk ci ministère des finances cette direction de la dette publique là ñoom ñoo am xarañteefu xam ban bor la Sénégal wala mën a jëli ban bailleur boobu mi ngi koy wax sànq est-ce que taux concessionnel ngay jëli ji wala taux commercial et cetera cette direction de la dette publique là dañ ko excluroon ci négociation yi nga xam ne doon nañ ko def ci bitim réew ngir mën a uti dette boo xam ne dina nekk dette bu baax ministre de l'économie ak ministre des finances nee nañu dañu am beneen mécanisme boo xam ne entité yooyu yëpp comité national de la dette publique ci la bokk direction de la programmation budgétaire ci la bokk ñoom ñëpp dañ leen di boole ci benn kuréel ba nga xam ne bu ñuy leb ji bitim réew ñoom ñëpp dañ ciy bokk ku ci nekk indi sa xarañteef ba nga xam ne bor bi ñuy jëli dina nekk bor boo xam ne dina ñam amal njëriñ askan wi waroon naa toll ci immeuble mais DG SNHLM moom bu fi nekkee kenn du wax waxu immeuble xaaral ma bàyyi ko mu ñëw addu sa waaye mi koy xaw dala sori rek mais ñëwal rek waaw man moom daanaka gars yi wax nañ lépp man li may wax sax du bëri ci wàllum immeuble bi xaw ma sax waa ji nekk APR lu mu ci wax déjà problème bi numéro un c'est pas que état bi dafa jaay état wala dañu def le 21 avril 2022 su ma juumul SOGEPA dafa def benn opération bu ñu naan opération Sukuk dans le cadre du droit musulman mooy comme benn certificat d'investissement la qui est dans la charia mooy dans la finance classique mooy obligation la quoi financière dans la finance classique voilà obligataire léegi c'est un montant de 330 milliards pour def loolu état bi jaay 10 immeubles yoo xam ne dañ ko bâtir pour ce montant là léegi ñu def benn virement de 247 milliards boo xam ne duggul ci compte trésor public loolu moo am BIS moo ko effectué banque islamique du Sénégal su ma juumul reliquat bi tamit plus de 157 milliards gisuñu ko trésor public tam gisu ko c'est ça le problème loolu la ñuy wax waa ji ñëw démb di wax ay waxu état moo jaay état et cetera te ñun am na lu ñu si xam loo xam ne du ma si ñëw léegi mais scandale rien que scandale bi am ci patrimoine bâti mérité na Cour des comptes def ci rapport bu gën a bëri ma wax leen si benn am na ay anciens dignitaires de l'État du Sénégal ñi nekk ay ministres ñi nekk ay hauts fonctionnaires pour s'accaparer du patrimoine de l'État bâti ou non bâti ce qu'ils ont fait c'est que dañu créer ay SCI loolu na ko gars yi xuus bu baax am na si benn wala ñaari dossiers yoo xam ne je suis au courant gis naa ko dañu créer ay SCI président Macky Sall defal leen ay décret si suufu yeneen décret yu mu defaloon ay sociétés yu normal créé waat yeneen décret bàyyi leen ko pour ñooñu soi-disant récupérer patrimoine bâti état boobu pendant ce temps SOGEPA nga xam ne moo doon patrimoine bâti avant nañ laajte tamit lu tax ñu jëlee ko patrimoine bâti def ko société de gestion du patrimoine de l'État loolu am na solo ñu xuus si tamit pendant ce temps là SOGEPA mi ngi am ay loyers yu muy fay de milliards par année amel tamit locataire am yi bailleur am yi xaalis bu bëri et cetera état bi di gën a endetté wu
donc ça aussi c'est un scandale boo xam ne suñ si gënee xuus man gëm naa ne que si rapport bi li ma lire Cour des comptes n'est même pas allé au fond moo nañ gën a mën a sori ci scandale bi xew ci patrimoine bâti ak ci ñi nga xam ne ñun ñoo récupérer patrimoine bâti de l'État te pendant ce temps là ay sociétés ngeen baal ma nag loolu sama kii la sama défaut la mais ay sociétés yu mel ne SNHLM ak SICAP ils ne peuvent pas faire du social ni du locatif social parce que amuñu patrimoine le pire c'est que dañuy jox patrimoine bâti état wala patrimoine non bâti bi ay hommes d'affaires ay faux hommes d'affaires du ma ne sax ay hommes d'affaires ay dóorkat SNHLM nga xam ne dañ ko neen tabaxal logement bu yomb pour Sénégal mu dem si ñoom di jëndaat foncier bi pour après def du logement social est-ce que loolu c'est possible loolu moo amoon sous le gouvernement de Macky Sall doo ñu jox suuf société parapublique parce que foofu soo joxee suuf société parapublique doo ci am commission loolu la doo ci am rétrocommission ils préfèrent jox ko seen benn waay kooku def de la plus-value jox ko gratuitement ou à un prix très bas pour après ñu mel ne ay SNHLM wala yeneen société privée dem di jënd si kooku après tu espères que société boobu mun ñëw def du logement social ça c'est un scandale incroyable et énorme boo xam ne président Macky Sall moo ko fi doon def waa APR nag ñooñu doon wax démb te li ñu doon def démb ça prouve qu'il y a la démocratie au Sénégal man démb laa taal journal RTS 20h ñu nekk buntu siège APR dégg kooku noonu xam nu mu tudd Abdou Mbow di saaga le premier ministre ñu koy laaj affaire du finance publique muy wax ay affaire du Sweet Beauty ça prouve que et Sénégalais yi di supporter loolu ça prouve que Sénégal vraiment changé na temps Macky Sall gisuma kuy ñëw siège journaliste RTS bu am fit naan da ngay ñëw buntu siège Pastef naan da ngay interroger donc loolu moo wane dëkk bi changé na donc le patrimoine bâti du Sénégal aussi ça a été complètement dilapidé par Macky Sall ak voyous financiers yi ko wóoroon pour def seen ay deal pour am seen ay rétrocommission c'est ça la vérité et loolu il faut que justice bi ministre de la justice wax na dëgg teel na pour ñu identifier ñan la mais il faut les identifier les hauts fonctionnaires les politiciens yi bokkoon ci deal bi ba jël suufu Sénégal ak patrimoine du Sénégal di ko passer jërëjëf. Merci beaucoup. Merci à vous.